asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi tedd yi ñuy seetaan ñu ngi leen di beral nuyoo di leen masawu coono di leen balu àq di baal ñëpp àq di ñaan yal nañ yàlla boole jéggal di wax rek ñëwaat nañu ci suñu programme bi ci suñu xew-xew bi ci suñu waajtaay bu rëy bi nga xam ne ci la ñu nekkoon démb nekk ci bërki démb nekk ci tey nekk ci suba ba ilaa abadal abidin di ñaan yal nañ ci seey bu jeex tàkk. mu mel ne rek ñi ngi ñëwaat di ñaan mbokk yi nag balaa ñuy tàmbali tey suñu émission bi mooy ñu ñaan ñëpp rek nañu abonné liñ leen ko waxee woon démb ne ñëpp abonné ci chaîne YouTube bi ndaxte itamit balluwaayu leer la balluwaayu xam-xam la balluwaayu jikko la balluwaayu tarbiya la na fa ñëpp dem naa ni gis nga mag mu mënul abonné sax utal ku la aboneel ñëpp bës ndax ñun ñëpp nekk ci à la hauteur bi nga xam ne moom la suñu yaayu daara soxla suñu bàjjen mu mel ne tey nag dellusiwaat nañu pour waaj taay rek suñu guddi góor gu tedd gi pour waajal delloo mbattu ci ndaala rek comme niñ ko waxe woon démb wala boog sax ñu njukkal jox li Serigne Moustapha waxoon ne nañu jox yàlla yeeli maamam ndax si la bokk waaye si Malick fa Wade sigi faagay demba mi ci jawaar moom rek la ñu war a delloo battu bi ci ndaala moom la ñu war a jox yeeli maam yi mu mel ne ci loolu lañ dellusiwaat tey fas yéene cee am gan gu màgg moom tamit mu war ñoo waxal rek ci suñu góor googu gis nga bala ngaa wax li mag ñi di def xasal balaa ñoo woy benn xasida am lu ñu jiital wax ko ci dem ci ba sore pour rek ñu xam ki ñu amal affaire mooy kan buñ doon lim ay turam du jeex te moo ñu wax nag koo bëgg xam mooy kan rek xoolal ay dàkkentalam xoolal ay turam du ma sore daal damay bàyyeeg sama invité Mouhamed Rassoul Keita la ñu am tey mu war ñoo waxal ci suñu góor gu tedd googu ñu bàyyi ko mu nuyoo ba noppi ñu doog a dugg si waxtaan bi sëriñ bismillah. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu ku su nekk turam ak santam di remercier si invitation bi di nuyu aussi suñu internautes yi man nag maa ngi tudd Mamadou Rassoul Keita sama liggéey mooy man formateur la damay former ay xale maanaam ay xale yi nga xam ne comme ñi nekk si daara yi nga xam ne suñu jàngee ba pare du ñu am métier man ñooñu laay jël di leen former di leen jàngal ay métier damay former ñi nga xam ne aussi dañoo nekk en déperdition scolaire maanaam ñi nga xam dañ teel a bàyyi école waaye ñi bàyyi ay 6e 5e ba 3e donc man ñooñu laay récupérer di leen jàngal leen mettre à niveau am ñoo xam sax da leen mettre à niveau delloowaat leen si école bi am ñoo xam dama leen di jàngal métier donc nag loolu mooy nekk sama liggéey ma nekk aussi membre si Daayatul Moustarchidine yaroo ci màggee ci Serigne Moustapha yar ma waaw parce que vocation boobu ma am sax nii tey bay tey former ay nit man si foofu laa ko jëlee. macha allah Rassoul loolu am na solo mooy wan ma ki la yar ma wax la sa jikko te kenn ku nekk nag ka la yar toqental la nga nàmp moom ngay toqenteku kon ñu wax suñu mbokk Mouhamed Rassoul njabootu sëriñ bi la ci daayiratul Moustarchidine wala Moustarchidaat la nekk ci formateur waaye Mouhamed Rassoul tey dañoo war a waxtaan ndax dafa am mbir mu màgg mu ñu dëdmal am xew-xew bu rëy boo xam ne yàllaa ñu baaxee suñu sang orienté ñu ci waajal ñu ci tette ñu ci fas yéene koo def ñu jëmmaloon ko nag daaw fas yéene koo jëmmalaat ren ci suñu ndigalu kilifa ci njiitu suñu présidente soxna Fatima ak suñu yaay booy ak soxna Hadja ak docteur Maymouna ak ñi ñu ko seqal ci ndigalu suñu capitaine suñu joxañ boobu nga xam ne góor gu tedd gee ko joxañ ñu ñaan yal na yegg ni yoon te cat seexlu ko mu mel ni nag tey dañu bëgg ñu wax ñu Serigne Moustapha Sy waajtaay boobu nga xamante ne ci la nekk yow lan nga si jàpp ci waajal bi nga xam ne ci la jëkk tàmbalee pour préparer jigéen mu mel ne nag sëriñ bi am na waxtaan bu mu def commencement ci njëlbeen nga xam ne dafa teel a fonk jigéen dafa teel a bàyyi xel jigéen ndax Serigne Cheikh moo ko wax ne mission yonent bi lay eggale moo tax Serigne Moustapha ñëw wax ne daayira bi du daayira mission la mission yonent bi lay eggale mu ni nag comme mission am lay eggale fu mu tegoon tànkam dina fa teg tànkam moo tax dafa njëlbeen rek njëlbeene ci jigéen xam ne jigéen mooy lépp soo ko yaree yar société soo ko yaree yar ndaw su baaxee penc baax lépp jag lu ñuy joxañ muy diine muy lu mu doon si àdduna suñu waajalee jigéen rek mu raw sëriñ bi nag tuddoon benn conférence bu mu jëkkoon a def 82 wax ci jigéen mooy kan du ma ci sore dama lay bàyyi la femme mère de l'humanité ou compagne de l'homme nan nga ko déggee Keita mbokk yaa ngi lay teg jërëjëf question boobu question bu am solo la parce que mun naa wax ne lépp lu nga xam ne moom lañ defal jigéen si daayira bi dafa mel ni thème boobu moo ko tënk la femme est-elle mère de l'humanité ou compagne de l'homme parce que moom lañ doon wax sànq di wax ne su fekkee jàpp nañ benn conférence bu officielle boo xam ne moom lañ def si daayira bi mooy première conférence
boo xam ne muñ ko def sëriñ sax yàgg na def ay waxtaan sëriñ li mu doon def lu bëri def na ko Tivaouane balaa moo ñëw fii parce que moom missionnaire la mais si liñ jàpp am na benn conférence officielle bu amoon gàmmu la woon sax 1982 mooy dès les premiers instants sëriñ dafa posé débat bi si jigéen ñi andi benn waxtaan bu mu tuddee woon la femme est-elle mère de l'humanité ou compagne de l'homme donc gis nañ ni moom dès le départ dafa poser problème mu jigéen mais question la nag question la parce que dañ ne la femme est-elle mère de l'humanité ou compagne de l'homme c'est une question mais question bu nekk nag dafa am réponse mais moom ay réponse am ay programme la moom ay réponse am dooy wax moom réponse am day tëral programme mooy programme bu muy tabaxee nit mais comment on a répondu à cette question la femme est-elle mère de l'humanité ou compagne de l'homme suñu xoolee programme bi mu doxal mooy dañuy gis ne la femme est d'abord mère de l'humanité ensuite compagne de l'homme parce que jigéen mission am dëgg mooy loolu la femme c'est la mère de l'humanité parce que li ñu gis suñuy penc yi parce que dafa amoon ay détournement ci objectif wu jigéen maanaam jigéen dañ ko confiné woon seulement sur la compagne de l'homme waaw ñu ne jigéen daal moom dundam yëpp c'est autour de son mari maanaam ajanaam si jëkkëram la nekk dundam yëpp dañ ko tënkoon si autour de son mari mais Serigne Moustapha rek moom comme li tubaab di wax déconstruction moom day def ay déconstruction ba mu ñëwee nag mu poser question boobu ni ñu ko tontoo mooy la femme est d'abord mère de l'humanité ensuite compagne de l'homme mais suñ de mère de l'humanité nag moom mooy mission dëgg jigéen parce que l'humanité mooy lan moom la fi yàlla am donc nag si biir si loolu ngay déggee ne jigéen école la al ummu madrasatun mu ñu commencé di ñu jàngal loolu di ñu woon aussi jigéen ñi baax ñi fi nekkoon nag yonent yi ba si marraines yi nga xam ne moom la ñu am au Sénégal pour woon la ne construction boobu mu def nag c'est ça qui a construit un peu notre imaginaire parce que dafa am lu am solo li tubaab di wax imaginaire mooy nag nga gisee àdduna bi comment tu vois le monde ñun ñëpp am na ñu gisee suñu wayjur am na ñu gisee àdduna bi am na ñu gisee ñun suñu dund ñun si biir loolu nag si la jigéen dugg am na lu ñu gisee jigéen nag dañ ko confiné woon ci loolu rek waaw jigéen daal moom na topp jëkkëram lépp autour de son mari mais imaginaire boobu moom dafa ñëw nag changé ko gis nañ jigéen ëpp na loolu ëpp na mission bu nga xam ne moom lañ ko moom waa si góor rek lañ ko bàyyi loolu donc loolu la tubaab di wax rupture épistémologique tubaab moom la ñuy wax rupture épistémologie moom mooy ni ñuy jàngalee xam-xam yi nag mooy définir ni nit ñi di xalaatee mooy définir imaginaire yi donc Serigne Moustapha ñëw dafa def boobu déconstruction boobu def ko nag ay programme boobu nag moom moo dem tey ba jur li nga xam ne moom la jur yëpp transformation bu mu def si wàllu jigéen macha allah loolu am na solo Mouhamed wax nag tamit Serigne Moustapha Sy waajal gi mu waajal jigéen bàyyi xel gi mu bàyyi xel jigéen moo tax mu indi mère de l'humanité Serigne bi laata muy wax laata daayira bi di ñëw wax nga ko léegi kenn tegul woon jigéen fenn luñ ko tege woon daal moom mooy jigéen lenn rek moo ko war ñu muur ko mu dugg si néegu sëy dem sëy yi jeex na amul beneen taxawaay mais Serigne bi moom moo ñëw wax ñu ne jigéen dafa war a taxaw ci biir péncam mais dafa war a taxaw ci boppam xam gëddaam xam peese poids ba xam moom mooy kan bu paree mu nekk ndey nan lay nekkee ndey nekk gi mu war a nekk ndey xam ne li nekk si àdduna bi yëpp moo leen boot li nekk si àdduna bi yëpp moo leen war a tette jàngal ñu wan ñu ne nu yéen kat am na leneen lu leen di xaar mooy ñi ci penc mi ñëpp yéen ay seen ndey amul keneen ku ngeen fi maaseel amul ku ngeen tollal pouvoir ñëpp yéen a leen ëpp pouvoir moo tax mu delloo si joxañam bi ni jigéen mooy ndeyu penc mooy mère de l'humanité moom la ñu yaakaar pour mu soppi jamono soppi askan bi kon Mouhamed Rassoul soo indee ne sëriñ bi la femme mère de l'humanité au compagne de l'homme ñu bàyyi nga eggale ko balaa ñu cee sore donc pour delluwaat si loolu sax mooy même ñun ñii xam nga man ñun moom ay mandeng lañu quoi ñun si suñu wàllu cosaan sax pour wàllu Sëñ Moustapha daf ñuy réconcilier sax ak suñu cosaan parce que même suñu cosaan daf ñuy réconcilier ak diine ak image bi nga xam ne moom la yàlla jox jigéen parce que jigéen ni muy ëmbee ak li nekk ci moom lépp ci force parce que ñun suñuy tradition ci wàllu mandeng yi dañu ne góor dafa am doole góor dafa am juróom-ñaari bunt yi mooy lan bunt yi mooy yii mooy bët ñaari bët yi bakkan baat yi ubbeeku ak yi nekk ci suuf mooy juróom-ñaar
juróom-ñeent jigéen aussi am na loolu waaye jigéen pour wane force am jigéen su nekkee ndey rek yeneen ñaari buntu dañuy tijjee ko maanaam ween yi donc jigéen dañ ne jigéen dafa am 11 buntu mais góor am 9 kon pour loolu même dans nos traditions gis nañ ne jigéen doole bu mu am kenn xamul na mu toll waaye nag détournement day am comme ni ñu ko waxee détournement day am dañ am si penc yi am si tradition yi am si diine bi parce que diine bi aussi problème d' interprétation la ñu am Serigne Moustapha dafa ñëw interpréter ñu texte yi comme ni mu waree loolu moo tax ñun ñëpp ñu nekk ay nit ñu responsable parce que moom loolu mooy liggéeyam moom dafa créer ay nit ñu responsable ay nit yi nga xam dañu mat yàlla jaam ci suuf parce que moom loolu mission am dafa kawee nekkul ne kenn koo xam dafa ñëw rek pour wax ak nit ñi mais message bi mu andi message dafa kawee moo tax message bi ñun ñëpp daf ñu transformé parce que loolu moo gën a jafe si àdduna li gën a jafe si àdduna mooy transformé nit ñi mun nga tabax mun nga defar ay tali mun nga tabax ay penc yu dul jeex lu ne mun nga ko def si àdduna mun nga ko tabax àdduna bi maanaam matériellement mais tabax nit loolu ndigal rek nga ci am te ñun gëm nañ ne moom dafa am ndigal parce que ñun ba mu ñu waxee ñun ñëpp dañu nangu lu tax ñu nangu nag xamuñu ko loolu moo lay won ne borom ndigal la loolu moo tax réussite bi nga xam ne moom la am tey am ko si ndaw ñi ba beneen génération ñëw mu am continuité loolu moo lay won ne moom missionnaire la ba pare changement yi def c'est tellement profond parce que penc bi nu mu meloon sëy yi nu mu meloon relation yi nu mu meloon moom dafa ñëw rek yëpp def ay déconstruction maanaam nit ñi xam ne yow sooy sëy parce que sëy école la moom loolu lañu jàngal sëy école la lan moo tax yàlla wàccee ñu fii suuf yàlla daf ñu wàccee fii suuf pour ñu jàng Dieu a envoyé l'âme pure ignorante il lui demande de revenir pure mais consciente conscience boobu nag loolu pour def ko ci nit sëy si la bokk mais Serigne Moustapha daf ñu ko schématiser ne sëy bi ngay sëy école la da nga si war a jàng da nga si war a màgg parce que yow mii nga ànd ak ku góor ki dafa war a jàng si jigéen ki professeur am jigéen bi tamit ku góor ki professeur am lépp lu si mën a tàbbi après rek wes la donc loolu moom moo ñu ko jàngal. loolu la jàngale enseignement fu nekk la dugg pour wan nit nan la war a sëyee moom mooy kan ci sëy bi lan la fa war a xaar jaamu yàlla gi mu nekk kan la koy lebal lan lay jënd parce que Serigne Moussa ci jamono boobu la wax ne jigéen ñaari jëkkër la am mooy jëkkër bi nga xamante ne da koy jox lekk ak naan mu takk ko ak suñu borom su bàyyee xel suñu borom nag lu mu jëfati moom la ko lebal mu mel ne kon Keita loolu nga indi ci sëriñ bi ne moom la wax pour delloo si jigéen xamal ko moom mooy kan wanaat ko yoon bi nga xamante ne fa la jigéen war a teg tànkam ba mat li mu doon léegi nag bu ñu dee waajal bëccëg bu toll ne guddi gii nuy waajal jigéen ñooñu nga xam ne sëriñ bi préparé na leen démb préparé seen i njaboot démb fexe ba ñu mat yàlla jaam fexe ba ñu mat Mouhamed njaboot yar leen wan leen yoon tette leen encadré leen ba yar seeni njaboot ndax benn mag dafa wax Serigne Moustapha mooy ki nga xam ne kër gu nekk fëgg na fa dugg sa biir kër yar say njaboot ba ñu ni rojj te taxawul sa buntu kër loolu yàlla may na ko wax nga ko léegi ne may yar yàllaa ko ci may loolu du ko jóg rek def ko xam nga déglu leenee jàmm la ku mu neex wax ko wante yàlla lim ma yónni mi ngi nii mission baa ngi nii du ku amul ndigal doo ci dem loolu tax yàlla yónni 300 yonent ak fukk ak ñett mais di ko tànn ba jël kenn ne ko mooy chef kon nag wa annal fadla bi yadillaahi yu'ti man yasha waaye may boobu mu ko may ak waajal googu mu waajal jigéen guddeem gii nu fas yéenee jëm yow lan ngay sant jigéen ñooñu nga xam ne dañoo war a delloo mbattu ci ndaala ba ñu naane woon lan moo leen war ci le 18 bii di ñëw incha allah te ñu defoon ko bii passé ci arena macha allah taxawaay yi rafet lool ñu fas yéene dem ñu taxoon ci nu mu tuddee grand théâtre bii yoon ñu fas yéene dem ci arena ci kàttanu yàlla ak mbaaxam lan ngay dénk jigéen ñooñu ak ñi lay déglu ñëpp pour que ñu waajal guddi googu. vraiment waajal guddi googu guddi gu màgg la. parce que moom lépp luñ ko defar rek mérité na lu ko ëpp. mérité na waaw comme progressivement ñu ngi dem. grand théâtre lañ tàmbali woon ñu ngi dem si arena mais beneen yoon parce que fu nit jaar jàllale message rek nit mun na fa jàll beneen message beneen yoon ñu dem Bercy parce que moom dimension am sax ëpp na loolu beneen yoon ñu dem Times Square New York ñu dem fa parce que moom méritam ëpp na loolu parce que lim ñuy defal au delà même du 18 mooy
mënuñu ko fay. mënuñu ko fay dafa transformer carrément notre vision du monde, dafa transformer carrément notre dund. suñu dund daal. donc lépp lu ñu koy defar rek buñ ko gis lépp lu ñu ko defar buñ ko gis. nañu gën a kon mais nag dañuy encourager ñi nga xam ne. ñoom ñoo si nekk nii parce que tamit génération bu nekk soo ñëwee am na lu ngay andi. génération bu njëkk ba. amoon na benn génération bu njëkk amoon na benn génération bu intermédiaire. am na génération bu mujj bi nag seen jamono la. ñoom nag dañuy yóbbu mission bi c'est beneen dimension bu gën a kawe. loolu moo tax ñun ñëpp dañ leen si war a accompagner. dañ leen si war a accompagner lépp lu ñu woo rek ñu wuyu leen si. parce que loolu pour ndamu kilifa gi te ñun ñëpp ci loolu la ñuy œuvrer. macha allah kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu préparé waajal le 18 incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam xam nga li neex mooy di def dara li ngay def ngay séentu ci yiwu yàlla am ci leeru yàlla mu nekk Tabaski neex dagan ba pare nag ndigal li ak joxañ bi fa la nekk mu wóor la ni da ngay dem am ci lépp góob ci lépp ba pare te ndigal li ak joxañ bi fa mu jëm ci kàttanu yàlla ak mbaaxam foofu la leneen nekku fi ku bëgg lu ne ak foo koy wute ak fu mu doon bu la arena raw parce que le 18 ku mu raw rek ñàkk nga gis nga yàlla mi ngi ak ay mayam am ay xéewalam yoo xamante ne fi mu yab ay nitam ay jaamam ya fa nekk parce que inna lillahi ibadun isa aradallah te siigi faagay demba mi ci jawaar ci ñooñu la bokk kon nag waajtaay bi le 18 incha allah bu ko kenn tardé xam nga wax nga léegi nee nga pourquoi pas diwoon ñu dem New York pourquoi ñu dem feneen pourquoi fépp lay dem parce que xam nga lu tax maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum dootul wax lu yàlla dindi ci jamono te moo ni Serigne Moustapha Sy mission Serigne Babacar Sy lay yóbbu te moom moo ni Serigne Babacar Sy wa ayatu ardin lam tajix bi wufudiha amul fu waay di mën a nekk te du namp si leeru Serigne Babacar Sy kon nag namp si leeram dañuy yanu yóbbu yanu indi fu nekk mu dem fa parce que lu tax fa taxal masharixal ard wa maxaaribaha àdduna wërngal këpp ci kàttanu yàlla ak mbaaxam day dem parce que maam Cheikh moo wax ne mission Serigne Babacar Sy 9 siècles lay am moo waxoon ci xasidaam ba du dog ba 9 siècles kon incha allahu New York ak fu nekk àdduna wërngal këpp preuve bi mooy le 10 waa Mauritanie nga doon feetee anniversaire u Serigne Moustapha Sy noonu lay wëree ba ñëpp di ci jot ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ma bàyyi la nga jox sa kàddu bu mujj. waaw suñu kàddu bu mujj daal moom mooy taxawaay rek parce que adduna bi dafa jaxasoo. adduna bi dafa jaxasoo parce que nit ñi amatuñu benn espoir parce que ñun ñii yàlla dogal dañuy liggéey éducation dañuy wax ak parents yi di wax ak ñëpp mais nit ñi jaaxle nañu. te ñun gis nañ ne solution bi parce que ñun am na fu ñu jaarale. gis nañ solution bi ki ko yore mi ngi fi. ki ko yore mi ngi fi donc nag defe naa ñu encouragé nit ñi rek ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moom lañ leen tënk te ñu yar leen si parce que loolu ñoom suñ si dëggee war nañ mën a dimbali ñeneen ñi parce que ñun loolu la ñuy xaaree ñu ubbi laa biir ubbi suñu xol waaw parce que adduna bi dafa metti adduna bi dafa metti di caxasoo nit ñi kenn xamul fa nga jëm waaw te moom nag moom comme missionnaire la yàlla moo ko jox ndigal am na lu ñu si nàndal nag waaye loolu nag ñun nag nañ ko partagé ak nit ñi waaw defe naa daal ñun loolu daal mooy suñu mission. Allah yal na yàlla mottali mission bi ñu partagé ñun ñëpp parce que yonent bi moo ni woon jotalal leen ma rek donte benn xaraf la fu nekk na waaye jotale li neex nag mooy la maam Cheikh waxoon ca Ndar ne ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi taluñu fa toog di jal bàmmeel bi di ko jalaka jalaat di ko pentiir ak a pentiraat seen yitte moo doon ñu fexe ba mission bi tas ndar képp àdduna wërngal këpp moo tax si Malick li mu nàmpale li mu jàngale li mu orienté njukkal bii ñu koy njukkal waajtaay gi ñuy waajtaay guddeem gi ci li koy wesaare la bokk parce que am na koo xamante ne la mu war a nàmpi ca leer ga ca arena ba la koy gisee que am na keneen koo xamante ne la koy jubbanti jubal ko ba ruuxam di tàkk fa la koy gisee ndax li Serigne Moustapha tontu woon naar ba ca chaînam ba naar ba di koy laaj ne ko lii dañ koo sib Serigne bi ne ko ci ban garaatu makruh la dugg ci fan nga koy dugal mu ne ko loolu moom wóoruma xaw ma ko mu ne ko li mu mën a def jihaad defu ko loolu nag amoon ba daloon mag ma tàllal Seydi El Hadji Malick di dem mu di ko xool ba mu yàgg sukk ne ko may ma werd Maam Hadji Malick may ko werd dem jamono ñëw mu ni Serigne Babacar Sy may ma werd Serigne Babacar ne ko nga jël ko ci Seydi El Hadji Malick ni ma may ma werd mu ne ko ba ma koy jël yàlla taxul si lui sa geek ndaam geek rafetaay beeg col geek tànka bi daan kappet ci karbetam yi moo ma miirloo moo tax ku nekk ak sa façon ku nekk ak fa ngay jëlee macha allah ñi ngi jéggalu ñëpp di ñaanaat ñëpp rek nañu abonné te bës kolos bi
ñun ñëpp ñu abonné ci chaîne YouTube bi nga xamante ne mooy Femme de Vie. ñu ngi wàcce waa vidéo bi rek ñaanal ñëpp tawfiqu suñu borom di sant rasul bu baax ba suba ak jàmm incha allah yal nañ yàlla may fanaanum jàmm wasalaamualeykum wa rahmatulah.